kenn du la ci soññ waaye nag soññ wàññiwul dara inna zikra tanfa'ul mu'minin kon ñu fàttali ngeen di aimer di partager muy gën di yaatu. suñu waxtaanu tey nag mi ngi jëm ci Cheikh Bara Ndiaye ak ñi mel na moom te nga xam ne caabi féete na leen ginnaaw muy kàddu gu metti ci xol. li tax ma ciy wax nag mooy dama dégg suñu mbokk Souhaïbou Diop waxtaan na ci waxtaan wa déglu naa ko lam cay nettali mooy demuk sëñ Abdou Samad doon fexe gisanteeg Cheikh Bara ndax bàyyiloo ko xiifal ba muy xiifal boppam ndax di laaj xàqam ak yelleefam ne ñu yóbbuwaale woon na ay teraanga ay lekk ak i ñam ngir su demee jox ko mu dog nee na gisu ko loolu nag li ma ciy wax lu simple la formule bi ma daan wax qui peut le plus peut le moins. sëñ Abdou Samad dem bëgg a gis Cheikh Bara su ma juumul ci maison d'arrêt lay nekk wala ci biir hôpital boo xam ne bii ñu ngay saytu wér gu yaramam. su fekkee ne catastrophe amul maanaam Cheikh Bara nekkul ci diggante dund ak dee wala boog dee du jaas ci man du jaas ci keneen est-ce que deewul su boobaa yaakaar naa ne gis ko wër te jafe wala boog nëbbuñu lu tax ñuy ne duñ ko gis mu nekk ci xaal bu jéggi dayo kon loolu mooy benn. su loolu amul sëñ Abdou Samad bërki démb la fi dajeeg Macky Sall ñu àndandoo dem aji mag ñaan na ko fa ñaan boo xam ne gii donte am na yu xew ca biir nee na nangul na ko mooy mu libéré ay sëriñ daara yoo xam ni caabi da leen a féete ginnaaw moo ko waxal boppam nag moom sëñ Abdou Samad ci gémmiñam. loola mu ko may moo gën a jafe fuuf mu dem Ndakaaru bëgg a gis Cheikh Bara kon ma yaakaar ne sëñ Abdou Samad am na bunt ci ab Macky Sall direct waaye su ko amul am na ko ci sëñ Bass Abdou Khadre boo xam ne bii direct la téléphone am composé bu sonné ñaari yoon mu décroché wala am na ko ci xalif général des mourides sëñ Mountakha sonnerie direct mu décroché te ñooñu moom wóor na ma ne moom sëñ Abdou Samad bu amul bunt ci Macky Sall ñooñu moom am nañu bunt ci Macky Sall wala am nañ ko ci ku ko am ci Macky Sall direct te Macky Sall bu ne woon kar téléphone waxuma la sëñ Abdou Samad gisanteeg Cheikh Bara waaye mën na ko sax a bàyyi kon qui peut le plus peut le moins waxuñu mbir moomu li ci am nañ ko wax. sëñ Abdou Samad dem ba Ndakaar bëgg a gis Cheikh Bara ñu ne ko doo ko gis mu dellu siwaat ñibbisi man yaakaar naa ne ba lay jóg këram lañ ko waroon a fàkkal yoon wi nga xam ne du làmbatu ba lay jóg këram waroon naa mën a am yaqiin ci ne bu àggee gis ko bu jàmm rek xewee nag loolu laa wax bu fekkee Cheikh Bara mel na melokaan wuñ ko mën a tege ba yaakaar naa ne kon du sëñ Abdou Samad mooy jógeen Touba waaxu ba Ndakaaru ci lëndëm la dem mooy xamul moom ndax bu demee dana ko gis wala du ko gis te loolu lu ñu waroon a fàkk aw yoon la ba mu leer nga xam ne bu jógee Ndakaar directement ci Cheikh Bara lay jëm kon loolu yaakaar naa nit nag lu jar a xóotal xalaat la lu jar a xóotal xalaat dégg naa Souhaïbou nee na ñoom ñooñee dañoo déggal kilifa diine yi suñ ci boole woon nag dégg baatu askan wi dana baax suñ ci boole woon dégg baatu askan wi dana baax
ndax bés a ngi ci bés nag de bés a ngi ci bés li xew ci réew mi yépp ci ay jéya ay nduxum ay njombe du naax saay c'est pas possible dégg naa nag ñuy naqar ñuy tiislu ñuy jooy ñuy ñaxtu waaye ñooñu dañoo gën a yàkkamti yàlla rek dañoo xamul ne yàlla am na ay plan yu mu tëral ba noppi nag te doomu aadama démb laa koy wax ak nit li mu bëgg la am te danaan ngéej mu am fi saasi bu dee luy deñ la mu dindi ko su dee luy sax la mu saxal waaye loola day fekk mu méngoog plan suñu borom rek nag bu méngoowul ak plan yàlla du sotti de parce que yàlla dafa am plan boppam boo xam ne bii moom lay doxal du doxal plan nit léeg-léeg nag plan nit dugg ci plan yàlla sotti kon looloo fi ne ñu ne Cheikh Bara amoon na liberté provisoire loolu la ñu wax su fekkee ne loolu am na ñu def ko sous contrôle judiciaire mooy takkal ko lam wala am beneen feem bu ñu def boo xam ne bii day ñëw di signé loola bu fekkee ne am na ba noppi ñu téyewaat ko ci biir kaso ba kon mooy réew mi kon ku yebu nag jël say bagage génn te dem su dee loolu am na ku yebu nag jël say bagage génn réew mi su dee am na liberté provisoire bu wér signé mu war a génn ci kaso ba ñu téye ko fa ci coobaree kan kon nag ku yebu jël say bagage génn réew mi kon ñu ngi massawuwaat nag bu baax Cheikh Bara ak njabootam di massawu suñu doom Momar Talla Gueye nit dof ak ñi nga xam ne ñeneen ñeer ba ci Cheikh Omar Diagne ba ci oustaz dama fàtte tur wi sax ki mujj ak ñeneen ya fa jiitu woon ak ñi nga xam ne nag ragal naa ne léegi ñu dugg ñoom itam ndax kat mel na mbir mi moom nag léegi dafa am benn suite logique boo xam ne bii mooy logique machiavélique mooy daal képp koo xam ne kii nag may taqal wala nga may xatal wala nga may tànqal ma lijjanti la semmal la loolu nag day dellu ci waxi suñu borom tabaraka wa taala wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin mu ne Muhammadu Rasulullaay noon yi de ñu ngi lay fexeel pexeem nag séquestré la wala tëj la kaso dëj la ci benn place nga may leen jàmm wala ñu rey la faf wax ji jeex wala ñu génnee lam réew mooy la mujj ndax dafa mujj génn Màkka dem Medina mu ne ko waaye nag wa yamkuruuna wa yamkurullah ña ngay fexe seeni pexe yàlla ngay fexe pexeem wallaahu xayrul maakirin te suñu borom moo gën a rëy pexe foofu loolu laa gëm moom laay dund ci sama biir xol moo tax man nag dara dérangé wu ma nag bari na samay nit samay jigéen rawatina ci jigéen ñi ñoo xam ne ñoom dundatuñu fi mu ne ñoom ñépp feebar na mel na sax am ci ñoo xam ne seenu yaakaar dafa tas ñàkk xam yàlla la nag ñàkk dund lu weesu la ak am expérience ci li fi jiitu woon ci àddina njëbur ak jaay doole ak forcé ñi fi ëppoon doole ci àddina di ko def fa ñu mujj ñépp xam nañ ko gis nañ ko Macky Sall nettali woon nañ ci benn diggante Firawna ak Muusa kooku moom Macky jotoon nañu ko baaxe moom ba ñu feddalee ko suñu xam-xam ndax donte xamoon nañ ko Firawna nag amul daanaka buur bu ko ëppoon doole ci jamono waaye ba mu demee ba mbir ya sës nag suñu borom nag nar a tëral plan yi boppam bàyyi plan yi doomu aadama yi la ca xew ñépp xam nañ ko kon ku yebu jël loolu teg ko ci sa kanam noppal sa bopp dem ci sa yitte nag te bañ a dugal stress bi ci sa biir xol mu faf jekkali la bala ñu laa jekkali ñoom ndax ñoom dundatuñu stress ñi ngi ci seen hóolala waaye wait and see assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu